asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ak juróom benn ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñett ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom ñaar bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy taatira watandi ko moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla nag ma soril yuñ si bi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi allahumma jannib nii munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amali wal adawa allahumma jannib nii munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal amali wal adawa xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi jaxasoog nit ñi ñu di ko lor mu di ko muñ moo gën jullit bi nga xam ne du jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu ida kaana muxaalitan annaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu annaasa wala yasbiru ala adaahum rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 6h15 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom tisbaar 13h48 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett takkusaan 16h48 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett timis 19h14 juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h28 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett di so 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin